noo ko yéenoo yàlla moo xam si xikmaam waaye yàlla mi ko tudd yeneen jottali ñu ko xam na nu muy def yow ba nga yenu ñëpp a xam ne sàcckatu suuf baagi ki naan laay kii de war naa ko fu ne sa àdduna bi kii moo sàccoon sama suufu maam ya kii naan moo sàccoon sama suufa kii naan suñu ndono la moom moo ko fukkat ni fan lañ ko teg gars yi nañu bokk ragal yàlla nañu bokk ragal yàlla te xam ne kenn du rek wallahi alazim kenn du rek billahi bu ñu deful fii audit yi am na beneen audit boo xam ne moom moo gën a métti te nag du bàyyi dara te yàlla moo ko garanti fa man ya'mal misqaala zarratin xayran yara wa man ya'mal misqaala zarratin sharran yara yàlla nee na suñu la audité képp koo xamante ne mus na def lu toll ni pepp suuf wala otom mooy pepp suuf nga xar ko 7 fois ba tey soo ko sànni woon sax amaana du laa suuf nee na nga def ko si lu baax ma ne kenn du ko nee na danañ ko génn def ko sa compte yu baax waaye nag képp koo xamante ni defoon nga safaan lu toll ni otom nga tooñ ko danañ ko génne wan ni diw lii la defoon kon nag mbokk yi nañu bàyyi xel yàlla bu baax nga nekk ci côté pouvoir tax daanaka léegi li ëpp ci réew mi gars yi dañ koo saaxee suuf yëpp jël nañ te léegi dañuy def ak muus def ay prête-nom maanaam il est que man mi nga xam ni maa def triant googu ma def ci sama tur léegi damay fexe def ci turu Xasan jël Ibrahima it moom it def ko ci ut ay tur yu bari waaye nag dafa naa ne loolu ak farlu bu amee du tax mu mucc du tax mu réer waaye yonent nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ko def ëllëg yawmal qiyaam bu feeñul fii buñ ko audité wul fii ëllëg dañ ko yenu ay ñi nga xam ni sàcc jur rek lañ fi nekk baylaas mi barki demoo njaay lañu yenu ay xar am na si koo xam ni bésu kori nag wa nga xam ni moom lañu waroon a tong-tong moom lañu yenu moo kooku sàcc yooyu ay baat wala dëgg lan ndax bu ñu defee loolu mais borom tong-tong bi moom la ñuy indil problème waaw parce que am na ñu ma encaissé woon seen xaalis ñoom ñu ngi xaar bët set ñu dem jëli seen ndawal mais loolu ba kañ kon il faut loolu ñi nga xam ne ñoo yor nguur ñu taxawaat si waaye nit ñi gën a am fayda tamit si seen alal gën a am fayda si seen alal ndax li mu jaral saay bi yow mi moom na la ko jaral téléphone yaa ngi fi waaw ba si dëgg ay bool sax nit ñi ñëw kon loolu lu ñu war a taxaw la dafa am benn waay mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko waaw ndax sàcc bu duggoon sama kër nan lay def mun ko xeexal ak moom ba mu génn baa nga jàpp ko mun ko waaw su ma reyee nag wala su ma ko reyee nag mun ko moom mu dem safara parce que dafa ñëwoon pour rey la da ngaa défendre sa bopp dañoo xeex kenn ku ne génn gànnaay ngay défendre sa bopp mu ni waaw bu dee moom moo ma rey nag mu ni yow nga dem àjjana ndax da ngaa jihaad da nga doon défendre sa bopp waaye na ñoo xam ni dañuy yëg waa ji soxna si ne leen di yaay waa jaa ngi si biir kër gi de moo ngi tekk xarit wala moo ngi yóbbu gaz moo ko non bàyyi ko rek ba ma pare waaw loolu du affaire bi mais soo mënta jug wooteel téléphone ba sax nga yuuxu daal ne woo sàccee arme la ah su ko defee nag kon nit ab jullit du ragal dafay défendre boppam mbokk yi tooñ gi bari goo xamante ni ëpp na ah yëg naa si suba
xaw ma barki dem ñu ne ministre bi xaw ma président moo ngi gëstu si loolu joxe na ndigal pour ñu topp mbir yi kon loolu alhamdulilah su dee information la bu wér yal na ko si yàlla kàttan na te loolu mooy lu wér mbokk yi kenn ku ne nee naa la sañ ngaa baale yow lan la def waaye li ñu bokk def population bi baale gi lenn rek la mënoon a nekk kenn ku ne ñu dugg sa kër laaj nga ndax ñu baale waaw ñi ñu tooñ ñu laaj la ndax man ngaa baale wala déet bu boobaa bu d'accordee ka ñu tooñ bu d'accordee kooku loolu moom yoonu kenn nekk si waaye bu ñu tooñee askanum lëm jël seen alal toog si jël seeni suuf toog si loolu wax naa leen ni admit si du ko seetaan bokk na si li tax réew mi am crise adduna bi am crise dafa am ñenn rek benn groupe bu dajaloo di jël alalu réew mi alalu adduna bi di ko fore ndax seeni intérêt bopp mais ñooñu nan leen jàpp yëlëb seeni loxo te wallahi milliards yi may dégg si biir réew mi lu dund bi seer bu ñu ko yëlëbee teg si taabal ji dina am lu bari lu mu defal waaw bu boobaa bu ndee baale keñ leen lay mën a doon so indee ñun la war jéggal nan la waaw waaye mën nañoo baale si loo xamante ni leeno te sax nag bu tolloo nag benn dayo bi war na am benn punition bu ñu teg ba bu ëllëgee keneen dootul ñime loolu mbokk yi yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ni sa ay caaxaan say ay waar say ay mën a ri tax lamin wala nga ut avocat yu mel ni yu ñu xam yennet si biir réew mi du ñëpp de ñennet si biir réew mi ñi ma yàlla fekkewul xamul ñu dem ba xam ni sax yow mii da ngaa luubal ñu taxaw di la défendre ni deful dara nee na képp ku wax ba lay ba yegg wallahi al-azim bu ëllëgee yàlla dana la taxawal te di nga laywaat loolu waaye lam sa wax mooy que ni bu boobaa safara yey na ajjana xetu ajjana xaraam na si yow ñooñu nga xam ne directement la ñuy dugg biir safara wal iyaazu billah parce que la ñu dajale si ay àq dafa bari waa ñu ne yonent bi ne ko waaw donte lu tuuti la ndax donte lu tuuti la ndax yàlla dina ko fay mu ne wallahi donte lu tuuti la du bàyyi dara yonent nee na képp koo xamante ni tooñ na mbokkum jullitam mu ne na gaaw jàppandir boppam si moom balaa yawmal qiyaam ndax bu boobaa foofu dërëm bu ñu fayee amu fa dollar bu ñu fayee amu fa du CFA du jama du lenn ñu ne ko lan moo fa am mu ne ay yiw tiyaaba moo fa am ñu ne ko waaw di fekkente ni waa ji dafa doonoon ku sàggan amul dara si lu baax nag mu ne bu boobaa kamu tooñoon la ñuy seet li nga xam ne baax lew ko bakkaaram yi ñu xëpp ko plus nag moom li muy indaale woon dafa naa ne bu yàggee dana ko mujj yóbbu safar jaay kenn du lecc kon yàlla defal dégg ak topp ñu fàttaliku ne rek doonte lu toll ni tàndarma la wala lu tolloo bant socc suñu ko dénkee boo ko delloosiwul bu ëllëgee dinañ ko réglé asalaamaaleykum wa rahmatullah